Jim,
ngay da xam boy bi li ñu jox ding na lay ngay ni ngay wala xam ni da daani ci téru ndam bu ñu jox sama day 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 tey da ñu ko jàng sama ci ñëmel lu ma daane ñi ñi lu ak sa tok yamale taw sama ko yi xam bi mo do bëgg bi sa premier yi la so bi ko so xam lu bëgg nga xam yow nga jox jema sét neneen moy def lolu wax ba am am yow jogal nga dem lopu leen sang ma di wax ci jeex tak mom koy lese bi la fay wa lopu ko me ci sof ni ko na pané lolu ci sof ba ba li ci sof dindi ko dum ci sey mon ko dindi bu ko nit bo koy dindi ma dindi bo dindi tour sama carte dindi sama tour te sama tour ko bi tour di mo ngoro dindi di de yeen nga ay rek carte bi xamna ak ci bi ni ya ni ko sa no le wol le wal di akal la wé ci li beut di ter niou nak da bor di jar ni takkan da dawar lepp jar na ci dina ay di digi ma bon wala wol di digi ni pen sama ala la non mi dal hein bi sa ba ci lo bok di gel may ma tebiti way fot sé may nga ba fot sé may nga xam nga tam na mëna ko dëgg dina la way ki jum buñ ko sot na ko baye mo ñu ko sot na ko ki la ko lay dé bon ma xam na ci lu bon xamal ko mo na bu ci nga marko man ngay waxal yow yow xamal ko mi na bu ci nga marko nan dem fot se to sa dem carte dara yeumu len jox yow ku ñak jom ci lo fekk bax nit di ñu sa ci baam ñu ko dem way nit soas yow soas da way dem ñu way nit ci baam nit soas nit dama lay jax jël ba lay jax jël ko ko ma nga nang nang taw dum ko ne soas